xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D kii di Pape Matar Diallo di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba kii di Mame Diarra Bèye di akub député biir assemblée nationale féetewoo ci parti bi di Pastef yëkkatee engaañ daal di koy jëmale ci étudiants yi réclamer seen bourse dem ba daal di wax que ne fay bourse warta nekk lu obligatoire que ne bourse waruñ ko fay étudiants yi ci réewu Sénégal kii di Pape Matar Diallo daal dina ko ciy tontu kii di Pape Matar Diallo ne lu leer ba am moom mooy que ne lu gënoon a yomb moom mooy ñu daal di dagg salaire yi nga xam ne moom la ñuy daal di fay député yi ci réewu Sénégal ne loolee moom mooy gën a daal di yomb que bañ a daal di fay étudiants yi nga xam ne seen àq ak seen yeleef la ñuy daal di réclamer ne lu leer ba am moom mooy que ne am na ay député yu daal di nekk foofee ca biir assemblée nationale te du ñuy daal di teewee seen session yi maanaam duñ ñëw mukk daal di liggéey yi te ne ñooñee bu weer bi dee bokk nañ ci ñuy njëkk a daal di fay ci réewu Sénégal donc ne député yi nga xam ne du ñuy teewee lu sabab ñu daal di leen di fay te moom mooy session yi ñu amal biir assemblée nationale ne ñooñee kenn waratu leen a fay salaire ne loolee moom mooy gën a yomb que ñu daal di dagg bourse yi nga xam ne moom la ñuy daal di fay étudiants yi waaye tamit kii di Pape Matar Diallo ne leneen luy gën a yomb moom mooy tamit ñu daal di dagg passeport diplomatique yi nga xam ne dañ koy jël daal di koy jébbal député yu daal di nekk ci réewu Sénégal ne lu ëpp ci passeport diplomatique yooyee député yi bu ñu koy daal di jëfandikoo dañuy génn ci réewu Sénégal dem daal di koy jëfandikoo à titre personnel maanaam duñ ci dox aajo askan wi waaye seen aajo bopp lañ ciy daal di dox donc ne dog passeport diplomatique yooyee nga xam ne moom la ñu daal di jébbal député yi moom moo gën a yomb fopp que ñu daal di dog bourse yi nga xam ne moom lañ war a jébbal étudiants yi nga xam ne ñoom ñooy yaakaaru réew mi ëllëg. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.